sa su ne ñen ñi top su sun sen bi di bus total tfe fofé sa toba mbacké mel nak nak tabu bëré bëré la fa wacce rek ta lolé mu ko fa wacce man na lanu deugmal li nga xamantene seen rek moti magaluko cheikhul khadim gi ñu némé ko fa ap ndox mu bëré bëré ba taxna rek ap inondation foko fa tak rek dati na fay wesso bëri fa torop lolé nak nit ñi nar sa jankante ak ap choona bu metti metti ak magal gi ñu deugmal nar fa dem nak mu don choora bo xamantene si nak danan ko dunu fofé sa Touba si magal gi ndax problème inondation dekk bu fess del ko ndox ba taxna rek jamana ji nit ñi magal yi kenn ku ne ya ngay inquiété wo di wax na rek so démé nak nga néra nekké fofé nga xamné ndox ma dafa bëré bëri ba taxna rek ñu ci bëré bëri ña ngay laaj ay question ndax xana do wuñu won liggéey ak milliards yi nga xamantene si na wax nañ na def nañ ko fofé te mel na né ba tay fiñu lo dara so lolé nga xamantene si mo jëm sa walum inondation batay ñuy dunu ay jangonté ak jafé jafé yu metti metti fofé sa suné rek ñuy woy ñom dika ñaxtu rek di wax né batay rek dañi am problème inondation wélen